bismillaahi rahmaani rahiim mbokk yi tey mooy sunu juróom ñaareelu jotaay ci sunu téere bi di Nahju Qadaa'il Haaj nuy tàmbalee ci falaa tujaalis man yakunu akbara minka bila daruratin kama tara. falaa tujaalis bul toogaaleeg maanaam bul toogandoog man koo xam ne yakunu dana nekk akbara di gën a mage minka ci yow bila daruratin ci ludul lor ci ludul ngànt kama tara niki nga gise ngànt yi nag mooy mithla taallumin kem xamlu wa sukkuna ak dëkk aw maash mooy aw maashin wala ak dund wala tujaalis bul toogaaleeg maahu ànd ak moom fawqal firaash ca kaw lal ba maanaam bul toog ak koo xam ne moo la mag bokk na ci sàmm ay teggin mooy nga bañ a toogaaleeg moom lu dul ne ngànt moo ko waral képp koo xam daal moo la mag kon du yàlla ngay toogandoog moom ci kaw lu dul ne nag ngànt moo ko waral ngànt nag bu xasee ba am moom xam nañ ne loola ngànt la. lor mooy lan ngànt mu limal la ci yenn rek mu ne lu mel ne da ngeen a bokk di sàkku xam-xam te fekk moo la mag fopp kon boo watandi ko di yéen ñaar ñëpp que leen di jàngale bu toogee ca ko mën naa yéen ñaar ñëpp ci suuf ngeen di toog wala bu dee fa ngay jànge xam-xam dañ ko defar ba nga xam ne ay bang dong la kon da ngay toog ca kaw mu toog ca kaw man foofu moom doo mën a toog ci suuf kon loola ngànt la. wala boog da ngeen a bokk fu ngeen dëkk xam bu ngeen bokkee fu ngeen dëkk nag ñaare li ngeen di toogandoo fenn daanaka mën naa bari dem ca saal ba mu toog ci fauteuil nga toog ci fauteuil daanaka loola mën naa yomb bu ngeen dëkkee daal ngir nga dëkk ci loolu lu xawee jafe lay doon da ngeen a dëkk bokk fu ngeen nekk wala ngeen nekk ci am néeg bi lépp ñu def ci ay matelas nga ne bu toogee ci kaw matelas mënoo lu toog ci kaw am matelas rek ndax noonu la demee subaat ba tey mënoo ca dara wala ngeen tëddandoo ngir lor wala boog da ngeen a bokk di lekk bu ngeen toogee di lekk benn ngeen toog ci suuf wala fa ngeen di lekkee ñu tegal leen ay banc nga xam ne foofu moom kuy lekk ni boo demee ci xeetu restaurant yi wala ngeen dugg oto mu toogee ci kaw ngay toog wala dugg avion wala yu ko nuru kon yooyu ngànt la kon daal bu fekkee ne du ngànt ku la mag fopp daal na nga koy warmaal bu toogee ci kaw nga toog ci suuf bul toogandoog moom ci kaw naka noonu bul toogandoog moom ci kaw ab lal bu fekkee ngànt waralu ko kon daal dee ko bàyyee foofa rek tey toog ca suuf fa haythuma jaalastahu foo xam ne toogaale nga ak moom fa jaalisu na nga toogaale ak moom bi waqaarin ci ak wegu za sakinatin mbir mu ngay boromuk dal maxtiqaarin ànd aku xeebu wa bi razanatin ak ci ak dal ak ci tenkoñ mooy ak dal rek wala tajlis bul toog mulaasiqan ngay aji ñooxu nga aji tàpp lëxoo ñeel ko moom kooku la mag aw inda wajhihi wala fa xar kanamam nga maanaam ngay toog ci kanamam mooy fi jàkkaarloog moom sës rik mooy toog jàkkaarloog janoog moom wala ta mudda te bul tàllal naxwahu ca wàllam nga mooy ca wetam uqa yi yow sama mbokk rij la ka sa tànk in tajlisa ndeem da nga toog wa qudda na nga damm anhu walif ko tarfaka sab gis mooy sab xool nee na bu fekkee nag toog na def nga lim la sant muy kookee bàyyee nga ko kaw ga wala boog ngànt am na ba nga toogaale moom ñaar yooyu bu ci mën a am nga xam ne kon toogaale gi mënta ñàkk mën naa am bàyyee nga ko kaw ga toog nga ca suuf yan teggin nga war a sàmmonteel wala boog yàlla dogal na mënoo toog fu dul foofa wala boog moom moo la ci xiital sax moo la sonale la faawu nga toog fi mënoo faa ñàkk a toog nee na bu mu ci mën a doon ak boo toogee bul toogu koo xam ne dafa toogaale ak moromam nee na nga toogaale moom ci ak wegu na nga ko weg na nga dal bul yëngatu di juuti na nga xeebu lool ba ku la gis dana xam ne toog gii nga toogaale ak moom ñàkk pexe rek moo ko waral de waaye boo sañoon doo ko def kon daal bul toogaale moom di wax ca kaw di kii mel ne ñaari morom yi toog déedéet na nga xeeboo ba nga xam ne
dana feeñ na kee daal mooy kilifa gi ne loolu na nga ko wane. booy toog it bul toog sës ko rek ñooxu ko neen bu ko def. bul toog tamit jàkkaarloog moom comme nit toog nga toog jàkkaarloog moom ci njëam loolu la ñuy wax waaye jublu wax jëmmi xar kanamam gi nga xam ne ci la ay bëtam ak yooyu nekk déedéet man daal bi mu toogee fi mu jublu nga toog jàkkaarloog moom directement loolu nee na bokk ci ay teggin ndax kon heure bu siggee day mel ne du la mën a ñàkk xool. naka noonu bul tàllal say tànk jëm ca côté ba mu toogee loolu ak ñàkk teggin la tàllal tànk dong ak ñàkk teggin la boo toogee ku la mag ku ñuy warmaal waxuntuma nga tàllal say tànk muy jëm ca moom. nee tey bul ko nekk di ko xool ku ne ko jàkk bul di ko def ak defaat déedéet da ngay sëgg rek buy wax nga sëgg xool ko wala boo xool boo xam ne mënta ñàkk siggi xool tuuti wàccewaat sa bët waaye di ko fixé sa bët nag nee na loolu bokku ci ay teggin. mu ne yaani dana jublu ne anna min xusnil adabi naka bokk na ci rafeti teggin an laa tujaalisa nga bañ a toogaaleeg nga bañ a toogandoog man koo xam ne hoo moom day akbaru moo gën a mage min ka ceew illa li daruratin ndara ngir lor min taallumin ci xamlu aw maashin wala ak dund aw sukna wala ak dëkk wa naxwi dalika ak yu nuroog yooyi wa ida jaalastahu ndem toogaale nga ak moom ci ñàkk pexe fa jaalisu na nga toogaale moom bi sakinatin ci ak dal wa waqaarin ak wegu wa razanatin akok dal wala tajlis sa bul toog inda wajhihi fa njëham muy fa kanamam nga aw mulaasiqan wala nga aji ñooxu lëxoo ñeel ko wala lëxoo jëm ca moom aw tamudda wala ngay tàllal rij la ka sa tànk naxwahu ca wàllam nga wa xudba na nga damm na nga wàccee tarfaka sab gis anhu walis ko kon loolu mooy lam la waxoon rek ku la mag fopp daal bul toogaaleeg moom lu dul lor te boo toogaale moom ngir lor wala boog sax toog na fa mu war a toog nga toog fañ la sant teggin yi nga war a sàmmante mooy dal ne tekk bañ a bëri ab baj bi bañ a bëri ay wax bañ di ko xool bañ a tàllal say tànk ba mel ne sa morom nga toogal te bañ koo xool bu bari. mu teg ci ne wala tukathir bul di baril al iltifaata geestu min xayri xaajatin ci lu dul soxla ci lu dul yitte ci lu dul aajo fa innahu naka moom min alaamatil jahli mi ngi bokk ci màndargam réer. nee na jekk-jekk di dox di geesuwaat te fekk amoo benn soxla jekk-jekk di geesu nga ne ngir mën a xoole dong di dox fu ne nga xool ko sànni sa gët say gët fu ne say bët nee na loola yëfi dof la nee loolu bul ko def ndax léegi rek nga gis loo xam ne waroo koon a gis nee na booy dox daal xoolal fi ngay dox saw yoon rek waaye bul nekk ne di geesu côté bi fu ne nga xool ko loolu deesu ko def ndax lu mel noonu dana ko wax ci kanam dana la yóbboo boo duggoon ci néegub jàmbur daanaka boo duggee ba génn mën ngaa nettali la nekk ci néeg ba lépp ngir mën a xoolee dugg téen xool la nekk ci kaw xool ci ron lal gi xool nangam ba nga xam ne boo génnee mën nga néeba de lii moo nekk ci kaw nii léegi photo ngi fii nangam loolu li muy tekk rek mooy kon kooka yërëwut ku yoru dëgg bu toogee daan tekk rek xool fi nga xam ne mënta ñàkk mu xool ko kon nag booy dox bul bëri ab geesu te fekk yitte wëru ko ni dañ laa woo nga war a geesu wala daa am loo soxla romb ko ñu di ko jaay nga geesu wala yu nuroog yooya. waxad xaala wax na allahu yàlla taala kawe na ci alxuraan ne qul na nga wax yow yonent bi lil muminina ñeel jullit ñi yaxuddu ñuy damm min absaarihim ci seenub gis. alxuraan sax ci suuratu nuur nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam jullit ñi dee leen wax ñuy damm seenub gis maanaam ñi bañ a sànni seenub xool fu leen neex. wa ashaara junj na ilayhi jëm ca loola bi xawlihi ci wax ji mu waxaat wax ji muy waxaat nee na day dellu ci wàllu xool mooy ci wàllu bay di daa wax ne wala takun bul nekk mukassiral tifaati di aji baril ab geestu min gayri xaajatin ci lu dul yitte ci lu dul aajo ilal jihaati jëm ci wàll yi mooy jëm ci wet yi fa innahu naka loolu ala yabiinu dana bir alaamatal jahli di màndargam réer wa fi kitaabillahi nekk na ci téereb yàlla bi mooy alquran xullil muminin googu ñu waxoon fakkun kon na nga nekk mumtasilan di aji topp li amri zil wara ñeel ndigalu yàlla mi di borom mbindeef yi is ngir jaa a dikk na fil xadis ci xadis ba anna rajula waxaala ta waxoon na xidman ci lu jiitu saairun aji way
wa innaka way woo xam ne wa innaka la tàmbalee dana ñëw fala takun bul nekk dëxëran diirub jamono mu jiilan di aji wëndeel tarfaka sab gis nee na bay di lool lim ci wax mooy la ma waxoon fee rek nee na bul nekk koo xam ne foo toll da ngay gestoo ka gestuwaat di xool te fekk yitte waralu ko xool ndeyjoor xool càmmoñ te yitte waralu ko nee na loola ca dëgg-dëgg màndargam ku dofe la ndax di geestu te amoo yitte loolu ak ëppal la ak ñàkki teggin te it alxuraan santoon nañu lu wuteeg loola